Dakar, instant. L'information en temps réel. Suivez l'actualité au Sénégal. gis nañu son bi neex na loolu am na ambiance géwél yi lan la dañoo bëgg a ñu bàyyi la ñu def si seen activité wala 3 milliards yi dañuy kaas. déedéet du 3 milliards yi li ñu bëggoon léegi leer na seen i bët leer na seen i nopp grève bi mooy morceau bi grève bi ñu def mooy morceau bi mooy ci lañ comme que bàyyi nga dem beeg dikk bi bàyyi transporteurs yi ubbi casino yi ñu nit géwél yi ci lañ dañuy ñaan rek waaw dañuy ñaan rek. sa parcours bi nga def. sa audio WhatsApp bi nga defoon. naa ko man la Ouzin Mbaye. waaw du lu ma li président Macky Sall wax. waaw daa mel ne moo indi tey lii. loolu moo indi lii lépp ginnaaw yàlla ak yonent bi loolu audio bi moo indi lii lépp waaw moo indi inspiration yi ndax gëm naa ne nag suñu président dinañu bàyyi ñu dellu suñu liggéey. waaw dëggal waaw dëggal waaw géwél yaa ngi jooy mbas mee leen yóbbee lii moo ma di yee géwél bi ñu lii géwél ci lañ wax leen loolu waay ci lañ wax leen loolu ci lañ ci lañ wax leen loolu waay ci lañ ci lañ ci lañ sant yàlla Ouzin Mbaye xaaral ma ñëw jël Mbaye sant yàlla buur maa ngi lay nuyu am rek la sant yàlla sant yàlla sant yàlla rek barki sant buur maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay awu ngeen ñëw woote fii ngeen def yëfu noobul lakkoo leen pëno sandi woo leen xeer police ñëw di leen garder abu ban marché nga mës a gis ban xoola dama ne maas jiili ban marché ngeen mës a gis police ñëw civilisé ni toog géwél yi di wax li ñuy wax moo tax man la ñun géwél yi nous sommes des nobles ñun nous sommes les détenteurs d'une civilisation li baax démb ñoo ko daan wax li baax tey ñoo koy wax marche ñu duñu marche bu ñu sax appliqué baatu marche dañuy waxtaan rek di njukkal son excellence le président de la république Macky Sall di delloo njukkal le ministre de l'intérieur Aly Ngouille Ndiaye waaye di ndokkeel ak a jaaraama le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr lii la ñu wax di ñaan ñu yolomal tuuti ndax ñun géwél yi on est fatigué maintenant Abou on est fii plus 4 mois de pandémie booy dëkkat sabar yaa ngi mosatuñ dara booy danseurs yi ñamatuñu taasukat yi maire yi daan dem ci laabaan yi ñamatuñu maire yi daan jokkalante laalatuñu dara ñu ni nekkoon ci làmb ji di wax mosatuñu te géer ñi wuyatuñu téléphone lii la ñu wax ni nañu ko bàyyi musiciens yi Abu ñaata musiciens na ci réew mi te dundatuñu 4 mois géwatoo lay dundalee ca famille comme dimbali nañu transporteurs yi dimbali hôtel yi dimbali nangam ak nangam nañu dimbali musiciens yi te dimbali géwél yi ñun ci culture la ñu bokk ak communication le ministre de la culture Abdoulaye Diop mu baax mi sunu xarit sunu soppee dañu lay tagg dañu lay jiin dimbalil géwél yi sonn nañu barki Rasulullaay man buur 10 000 3 mois ngi laalu mu 10 000 3 mois mars j'ai pas eu 10 000 francs metti na donc lii rek la ñu wax jàmm dong ñu fi indi. 3 milliards yi taxu leen a marché. 3 milliards dañ leen bàyyi ñu ngeen dem seen activité. waaye 3 milliards yi buñ ci mos leen jël xoola lee ngewel gis nga ngewel la gis nga lii la ñu xam. waaw lii la ñu xam. maa leen di fay. en direct sur la DSTV. waaw ñun tey daal. waaw. en direct ci yeneen non ñun lii liñ ci bëggoon yàlla def na ko mooy bég nañ
mu woote say nawle ñëpp wuy si la bég nañu li ñu bëgg ñun marche ñu dañoo tere sensibiliser nit ñi kon duñ dem di sensibiliser nit ñi di leen indi fii c'est vrai dañuy respecter barrage yi ñu wax loolu rek la mais wax bi yëpp mooy nañ ñu bàyyi ñu liggéey. waaw léegi damaa dégg ku mel ni Mame Gor Diazaka. waaw mu ne moom yoonam nekku ci ndax xeex bi mu porté woon. moom kese moo ko àndoon. loolu Mame Gor la concerné. xam nga mais waa xanaa du ngeen benn ngeen a kay waa mais Mame Gor mën naa yëg lu ma yëgul mën naa yëg lu Mame Gor yëgul suñu mag la suñu xarit la. loolu kon géwél yi amuñu ay rajo. non du question géwél yi de ñun xam nga lu ñu wax nañ ñu bàyyi ñu liggéey su ci Mame Gor àndee loolu la ñu wax su Mame Gor àndul ñun li ñu wax mooy nañ ñu bàyyi ñu liggéey. tam ngeen fair play ngeen woote combat ba pare fair play ci dañu gis ne da ngeen gouvernement bi dina leen jox gëdd bi ci war. non gëdd bi ci ñun utuñu gëdd utuñu ndimbal nañ ñu bàyyi ñu liggéey lañ wax waaw nañ ñu bàyyi ñu liggéey loolu rek la. géwël tëggiwul géwël deful dara te ba tey ñu ngi toog giñ ñu nekk ci nii falatu noo si ñu toll lu tax géwël yi tey ñoom ñëpp tey mënuñu génn pourtant ñun lu ñuy xeex géwël yëpp lañ koy xeexal toog ñu di xaar ay aide naan nañ ñu bàyyi ñu dem liggéey wala amatul ndox waalo tey la gën a am ndox waaye ku ne xam na nit xëy di toog dafa metti mais bay si loo mën digg ci àdduna liggéey ku gën dëgg la ñu ngi sant yàlla ku ñu gis dina xam ni sonnuñu gars yi ne nañ label bee tax ngay yuuxu di def lu ne label ban label man may laaj sama liggéey nga ne ma label man sama liggéey li ma mën a may leneen dama ko mën a may sama liggéey li ma mën a may 3 milliards yi mënu ma ko may leneen ak leneen mënu ma ko may ñaata personne ñoo nekk sama ginnaaw ñaata dëgg sabar ñoo nekk seen i kër nekk ay soutien de famille nekk ay soutien de famille seen i famille yaakaar ci ñoom ñu toog 3 mois tëggiwuñu. léegi ban message ngay lancé. géwél yor ay jabar artistes yi yor ay jabar ku ci nekk ci ñoom. est-ce que seeti ngeen leen ba waxtaan ak ñoom est-ce que ministère de culture dama ne ñun lu ñuy xeex xaaruñu ci kenn ku ñëw fekkuñu ci ku ñëwul it fekkuñu ci loolu moom solo. Mbaye Sy waaw Mbaye Sy voilà ah. waaw mais ministre bi nga xam ne moo leen jaboote waaw est-ce que dem ngeen seeti ko waxtaan ak moom ba mani lii ñu def moo raw seeti yaakaar naa ne tey képp kuy autorité nekk ci réew mi di nga jot ci kàddu yi wasalaam. Mbaye Sy dama gis ne am na yeneen am na jërëjëf yu seen kër yoo ànduñu si lii. loolu mënaguma cee wax waaye su ma paree ci li may liggéey incha allah dinaa wax ci loolu. yaa ngi dégg incha allah ñun artiste loolu ñu war a bàyyi ñu liggéey parce que ñun suñu liggéey bi la ñu am comprendre nga du lara suñu liggéey rek la ñuy ñaxtu pour gars yi ibil ñu ko yaa ngi dégg ñu dellu suñuy liggéey parce que artiste xam nga ni bu toggee ñetti weer liggéeyul teer njaboot dafa metti mais Mame Mané est-ce que waxtaan ngeen ci ak ministre de la culture. ah mais xam nga artiste bu nekk lii rek nga mën def parce que ministre de la culture bi président di wax yaa ngi dégg bu toogoon nag moom waxu ne ko kat ñii kat ci ñil ci man la ñu bokk waaye lii mooy seen métier kon bu doon sama sago tamit nga libéré leen ndax fa la ñuy amee li ñuy jox seen i njaboot mooy loolu. léegi lu ngeen nar. ah lu ngeen nar. li ci kanam réew li bët nañ leen doxal tuuti rek yàlla baax na. waaw dinañ grève duñu taal oto duñu taal pono duñu wax lu ñaaw duñu doxu ñaxtu mais dinañ ko def ci beneen anam bu yiw ak bu seey ndax fi mu ne nii dañ ne woon restez chez vous mais léegi dañu ne restez triba nuñ koy waxatee prudent géwél yi nag dox bii ñuy dox tey jàmm la ak salaam. lu ko sabab lan la. li ko sabab ci dans 1 heure de temps 20 minutes di ngeen xam lu ko sabab. Wally Seck d'abord maa ngi koy nuyu Mariasine may sa bégee j'ai vu nag bokkul ak Oma di lii ngeen tiim nii bul na ma ndax kenn yëg na ko lii ñëpp yëg nañ ko voilà. message bi nag li ma doon wax lépp Mbaye Sy wax na ko daanaka li ma ciy dolli mooy ñenn ñiy wax ni géwél yi dañuy wayaani wala dañoo yàqamti ñu tijjiwaat ba ñu wayaani ñooñu nañu xam ni géwél amul ku dàq liggéey géwél ci mim réew. yaa ngi dégg ñi fii dimbale ñi dàq dimbale ci réew mi ay géwél la li ñuy jàng pour dund koog virus bi non ñun suñu métier ci la war a bokk lenn rek la ñuy laaj mooy nañu fexe ban système la ñu war a mën a tegal ba ñu liggéey ak ci biir mbas mi même bu fekkee ni suñu liggéey rassemblement lay def day dajale mbooloo non nañ ñu defal ay bërëb yoo xam ni nombre de personnes limité lay doon distance am ñu mën a liggéey suñu liggéey parce que ci la jor suñu kër ñaanuñu kenn nii la affaire bi demee ñii wax nag géwél day weyaan
wala day kii xoola nañu xam ni géwél fi dàqa terle fi mu ne dëkk bi dama wëlbatiku géer ñi ñoo ñuy wayaan ñu may leen sunu liggéey la ñu gëmuñu leneen aar bii ñu nekk nag ñoom nañ koo jàppee am po jàppee koy caaxaan waaye ñun foowuñu caaxaanuñu moo ñu yóbbu fu ne tout tànk laa amul fu ma warul ci àdduna bi macha allah aara ñu yóbbu fu ne sunu métier moo ñu yóbbu fu ne foowuñu caaxaanuñu ku ko jàppee foo wala caaxaan yaa ngi nax sa bopp wala sa bopp. Car Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.